Gris Bordeaux ak ki nga xam ne Ama Baldé Liss Ndiago doon bëre ki nga xam ne moo di Zos mais tey gis nañ ne ki nga xam ne tamit mooy Papa Boy Djiné amati na defet ki nga xam ne moo ji Tapha Gueye numéro 2 Papa tey boo ko doon conseillé lan nga wax est-ce que jotu tey mu tekki ngeen moom moo la. jotul tekki parce que takkuloo ma ko ne ma takkuma ko gisuma koo takkal xaw ma ko takkal duma ko tekki ba muy takk fekkoo ma ba muy ñor fekkoo ma ba muy xëcc fekkoo ma ba muy contact fekkoo ma duma ko tekkil daal waaye na xool ndéygéey gi dee ndéygéey gi souffrir ba mu daanoo du nit papa da naan jëkkëru ndéygéey bi da na yërëm ndéygéey bu dee bëgg na ko amul sens ci làmb na bàyyi làmb nit ki ci loo nekkee boo ci amee sens yàlla da lay sutura yaay daan ñëpp wala benn defe ngay am mais loo amul sens da nga ciy génn nekk ci leneen amul sens ci làmb na bàyyi làmb dem Europe dem xooli leneen li mu def wala man yéenoo ma ko mu dem Europe xool li mu def mais amul sens ci làmb na bàyyi làmb Balla Gaye ko daan Tapha Gueye numéro 2 ko daan mais na bàyyi làmb tey fi ma nekkoon dafa mel ne sama papa moo doon bëri ndax stress moom rek laa stressé ci làmb ji ak Ama dama ko faral man faraluma ko ndéegee laa faral Sénégal ñëpp bëgg mu am victoire ndéegee laa faral wutal nañ ko yoon xaay nañ ko yoon mais mënul daan nañ ko bàyyi loo xam ne heure boo bëree ñu daan la nga sagu ñu daan la nga réer ñu daan la ngay sëlmu ñu daan la mais nekkul sa wërsëg bàyyi làmb lan mooy problème bi billaahi wallaahi na bàyyi làmb ndax bu bàyyi làmb ndéegee dina génn àddina ci lu yomb parce que buy bëree day mel ne papa mi ngi ci xolam parce que xol dafa neex bëgg ni dafa neex ñu lay dóor heure boo bëree ñu daan du ne ndéegee moo papa moo daan jëkkëru ndéegee bi la ñuy wax seen ñi koy saaga ko ñi koy taf ko ñi wax ci ñoom lu ñaaw wax ci lu ñaaw tey lañ koy saaga àddunaam yàqu tey lañ koy taf ba àddunaam yàqu parce que am na noonu ndéegee yoo xam ne ñu ngi nan ñaanaan yàlla bu papa daan pour xas ndéegee defu la dara ay mbokk ndéegee defu la dara ñi nekk ci ndéegee defu la dara sëy na la fi mu war a sëyee ba muy sëy yow amoon adduwaas mu muñ ba nga wutal ko armoire wutal ko kii kon muñ ka la làmb taxul mu jàpp la victoire taxul mu jàpp la ndam taxul mu jàpp la dafa sëy góore ak yow yow it boo mënee bu la yàlla suturalee mënoo daan da ngay bàyyi làmb dimbali ko ngeen xool loo leen def yàlla suturaal leen ndax làmb du sa sens bu dee kii moo la daan làmb moom du sa sens ci àddina bàyyi làmb nga suturaal ndéegéey loo wax ndéegéey jëkkëru ndéegéey la ñuy wax ñi defa ñu naan ndéegéey ko umul kenn yàlla mooy cërale yàlla mooy xool li ko neex mu def du sëriñ la daan ok yàlla rek moo lay daan bàyyi làmb bàyyi taf kii bàyyi làmb ngi dem rasulullah ndax yow bu la daanee ñun la ñu daan parce que ñun ndéegéey lañ faral te ndéegéey mooy ñun am naa loo métti lool am naa loo métti billaahi wallaahi bu ñu daanee bu la daanee ndéegéey lañ daan te ñun ndéegéey lañ faral te ñu kon dañ ñu daanaa kon pas du ma la bàyyi ndax parce que ku nekk sa vie ku nekk la la neex ku nekk la ngay def du ma la bàyyi mu ko sa àdduna ku nekk la la intéressé mais xoolal ci ndey nga yërëm ndey nga suturaal ndey jàppale ndey parce que ndéygéey reerut añul deful lenn parce que stressé ñëpp tey dañ ko tax wax ci moom lu ñaaw te deful lu ñaaw bëriwul takkul ngemb sànnul gàllaaj tuulu gàllaaj bàqul tuusul kon papa bàyyi ngir yàlla aide-moi s'il te plaît aide-moi la ndéygéey aide bàyyi làmb gi dem rasulaay bàyyi ñun dañuy stressé buy bëree wasalaam daanu en tout cas VAR am na ci ñu ne VAR am na ci kan moo jiitu ci suuf kan moo jiitu tànk ku tëdd yéen bu leen naa fekk xam ngeen làmb ji wax nga ni mu demee wax kan moo sëgg kan moo tëdd kon koy moo daanu waaw koy wax moo daanu bu nga naan yéen boo demee interroger yéen li ngeen may laaj yéen a ma ko gën a xam yéen su ma leen waxee da ngeen may ci tot mais doon ni ngàmm di ma xool rek xam nga ki daanu yow ku daanu waaw kon koy bu leen ma laaj di daanu koy moo daanu yéen ndax loolu nga gis est-ce que gis nga loolu yow man xam nga duma amateur làmb man yor ma tëgguma làmb man sama yoon nañ ko ci làmb laaj ko ñi ñuy tëgg làmb promoteur yi man duma làmb kat man bu kii di bëri laay bëri Ama laay seetaan mais tey noo dundee victoire Ama bi waaw victoire ndam la Ama bu daan woon tey Pikine ñu bay dañ génn àddina li Ama indi ci làmb ji wax naa la Ama bu xel mi dalee magam topp ko yor keleng boobu naa gune ci nopp bi keleng xanaa xaw keleng gi ñëw na lii ci nopp bi waxoon nañ ko téeméer tey ñëw na defal ko ci nopp bi ni waat nañ ko di keleng ci nopp bi yow lu muy keleng ci ay nopp moo tax Ama kay daanut nit mbër da nga koy bàyyi Ama mbër moo xam ne da nga koy bàyyi waaye topp ci noppi keleng mu mel ne foo koy xale te foo koy xale la yor de keleng Ama ñu bàyyi ko xelam
bu dee tegtal la nag. du tegtal ci keneen affaire xale foofu xale dafa nekk Ama boo amul chance xale nga koy jàppee ba bëri daan ko waaye am na ful la keneen mag lañu indi. door na ko Ama bu xelam dalee lekk ba suur teel a tëdd Pikine waxuma la mu jógee fa na tuxu dëkk ay Malika ay Kër Massar entraîné tëdd nelaw buy bëggee Pikine xool Pikine ñëwaat duggaat ñibbi kaay ma xamal ñaar Pikine dëkk bu neex la soo fa nekkee doo entraîné parce que vie bee yu neex vie bee yomb ñëpp seen bopp yi léegi ki teg ceeboo jënam ki teg ñu def ko benn bool mbër du dundee noonu mbër da nga war a xam ne dundee Ama mbër la tudd Ama dafa war a xam ne mbër la seen kër gi Ama da ko war a yëkkati de Paate mënut a yëkkati kër gi kii Zil mënut a yëkkati bopp kër gi Pokola ko mënut a yëkkati ak Zil kii ak ku xees ki Zil Balde non keneen ki Paate Balde lu mu yëkkati Paate ci mbëri la bokk. Paate lan la mën a yëkkati yow. ci mbëri la bokk. Paate kaa Paate bi du ko yëkkati léegi Ama moom la yëkkati kër gi ba ca kaw ak Pokola ak Zil ak kii ku xees ki booy sama fan ku mën a bëri bi ku mën a bëri ki kër Ama dëkk kii Balde oui sama te mën a bëri daal laa koy wax mbër mu xees bëri yaa ko mën ñooñu ñu mën a yëkkati kër gi nañu bàyyi nan leen jël ñoom ñëpp yóbbu leen ci benn kër ñu entraîné tëdd jàpp seen ñàmbur Ama mën na am lu ne ci mbër mën na am lu ne ci làmb Ama ko sóona Ama fit bi dal na Ama mën na bëri Ama loxoy saf na xoolal li ma def Gris Bordeaux nii tey nga xam ne bu entraîné Ama bu entraîné bàyyi lépp na bàyyi gel na bàyyi jigéen bàyyi guddee tëdd di lekk ba suur ñuur ni cere woogu laax suppu kànja baaxul da koy rocci suppu kànja da baaxul ci ceebu tiir ceebu jaga ñànka tang bàyyi lépp jàpp ñàmburam yam ci jabaral kese bu dee du jël roi des arènes yàlla ba ko seen teg rasulillahi yombal xiyam parce que lépp ci moom bu dëddul lépp xam Ama li mu indi nii doole lay indi bii forme lay indi Ama doole bu bari lay indi parce que tey ku ba fa summee ko ñu xam ne mbër la mu doomi mbër ñëw na am confiance ba mu windoo laa xam ni làmb ji jeex na li ma lay tere boo ko bàyyi kaani poobaru doom bàyyi ko rek li ma koy wax xam na ko bàyyi kaani bàyyi poobaru doom bàyyi laaj bàyyi nettatu bàyyi kew bàyyi dànk bàyyi solom bàyyi madd yu forox yi nga bàyyi ko bàyyi yu forox yëpp nga yar sa bopp toog rek le bu dee doo jàppaat Modou Lo laa bëgg mun damaa bëgg bu jàppaat Modou Lo damaa bëgg mun daal Modou Lo la soo bu xoolal bu léegi nag am nga sa yoon Siteu la wala Modou ku daan jox la buñ daane bu Siteu daanee ñu jox la ko bu Modou Lo daanee revanche bi amaat parce que loolu il faut mu am mais li ma lay tere bàyyi ko kaani gerte nooflaay laaj petit cola ndiir jonkin toll yu forox yi ngay bàyyi boo ko bàyyee di teel tëdd ci géen yooyu yëpp nga bàyyi ko entraîné tëdd jàpp sa ñaamu lekk diin ya coucher après avant dormir tëdd nelaw bu dee doo jël roi des arènes yàlla ma gisee tere sulaay bal xiyam mbër kaamil dooy mbër la li may tere ne kenn du la ko tere amul kenn du ko am fi tere la ko bàyyi laaj poobaro doom muscade camélia ndi nga prochaine skin light yooyu yëpp boo ko bàyyee yaay doon roi des arènes barki alxuraan koy bàyyi yooyu yëpp Ama kañ defal leen ay ñaan wasalaam bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا Sénégal am jàmm. amiin la ilaha illallah